duñu nelaw commencé na taw jug nañ moom sax moo ma njëkk a jug fëgg ma ni moom ndox mi te doo ko xool ma génn xool bunt bi di taa ndox mi mbedd mi di taa ndox nar a dugg ma jëlee ay saako pour nu sol saako yi maag moom bi ñu solee benn saako ba teg di sol beneen bi si la miir bi def fissure man heureusement man dama ranose man ci lii laa jàppoon yëkkati samay tànk moom nag bu muy daw pour kii ci la ko miiru percuté xam naa day mbëkk tamit noyé bunt bi frappé mën pour ma tijji bunt bi ci biir moom problème la woon il fallait dama mujjee wiiraane pour mën tijji bunt bi pour mën ko génne waaw bi may ñëw fekk c'est de trop tard dëkkandoo yi ñëwoon masaw leen waaye tamit jàppale leen ngir génne ndoxu taw bi nga xam ne nii fees na dal ci kër gi te jamono joojee monsieur Mbaye di woy rek di ñaawlu li nga xam ne ni mooy système de canalisation bi ñu nemmeeku fii ci Cambérène. non sonal nañu trop parce que tey jii quartier yi nga xamante ni toujours dañu nekk ci point bas yi ñoom ñëpp saa bu taw commencé taw dootuñu nelaw boo gisee ñii depuis 1h du matin ba mu commencé taw la ñu yeewu ba léegi nii ba fi nga leen fekk nii heure bi ndox yi nga xamante ni dafay jógee fu nekk ñëw di déverser wu Cambérène loolu la ñu war a wut solution et puis système de canalisation Cambérène aussi ñu xoolaat ko parce que vraiment Cambérène sonn nañ vraiment trop c'est trop.